Talaatay Nder ci bisub le 7 mars ci atum 1820 ay jigéenu sénégalais yu taaloon seen bopp fële sa peegu Wolof Sénégal ngir rek bañ ak nooteel, ngir rek bañ ak jaameel, ngir rek garder seen honneur ak seen dignité. naa la fi mettale histoire bi nan la ak naka la. Il suffit juste nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous encourager. Et aussi maa ngi lay suggérer nga seetaan vidéo ba mu jeex pour nga gën a mën a comprendre lan mooy histoire u Talaatay Nder exactement. ngi ci atum 1820 Nder moo nekkoon capitalu royaume bii di Waalo. ci jamono jooju royaume di Waalo dafa amoon ay problème ak les Moor di Raza. problème bi nag mooy que royaume di Waalo dafa signé woon ay accord ak les français. nekkoon ci accord yooyu nag mooy que Waalo dafa jëloon benn partie ci suufam jox ko français yi ngir ñu fay pratiquer agriculture maanaam mbay. accord yooyu ñu ngi ko tuddee woon le traité de Diaw signé woon ko le 8 mai ci atum 1819. mën naa ne accord yooyu nekkul woon di neex naar yi parce que ñoom naar yi dañu daan ñëw royaume di Waalo di fa jënd ay jaam ak di fa jaay seen gom bi et aussi dañu fa bëggoon a imposer diine l'islam. ginnaaw ñëw gi fa français yi ñëw nag arrangé wu leen ndax loolu dafay menacer intérêt yi nga xam ne amoon nañ ko foofu ci royaume di Waalo. ñi gën a dem seen diggante di gën a yàqu, situation yi di gën a tàng ba ñu egg ci ay tension yu métti métti ba ay guerre yu métti dox ci diggante les Moor di Raza ak royaume di Waalo. bisub le 7 mars ci atum 1820 ñu bëri ci combattant yi dañoo àndoon ak baraak bi dem Saint-Louis maanaam Ndar pour mu faju ji parce que dafa jëlee woon ay gaañu gaañu ci xeex yi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak naar yi. beneen xaaj bi ñii dem nañu tool ñii rëbbi ci jamono jooju jigéen ñi ak xale yi ak màggat yi ñoom rek ñoo desoon ci biir village bi. noonu ci la naari attaqué Waalo ngir jàpp jigéen ñi ak xale yi pour jaay leen fële sa Afrique du Nord comme jaam. ci biir situation yooyu ci la jigéen ñi fippoo xeex ak ñoom parce que elles n'ont pas le choix. jigéen ñi ki leen jiite woon mooy Fatim Yama Xurey Mbooj. noonu jigéen ñi riposte xeex ak ñoom jàmbaloo ak ñoom ba naar yi dañoo obligé daw génn dëkk bi daw jégg lag bi waaye li ñuy wax rek jàmbaar dawul mais dafa uti doole. ñoom naar yi dañu dawoon mais dañu décider dellusiwaat parce que xam nañu ne ñii ay jigéen lañu mënuñoo résister lu yàgg par rapport ak armée góor bi nga xam ne ñoom naar yi renforcer waat nañ ko ñëw taxaw. noonu ci leen dellusiwaat pour attaquer waat leen une deuxième fois. ñoom jigéen ñi amatuñu benn force pour résister naar yi nga xam ne daw nañu ñëwaat yokk seen doole yokk seen ay. ci noonu benn jigéen bu ñuy wax Mbarké Dia def benn déclaration bu pertinente pour wax ak ñi nga xam ne mooy ak ay nawleen. ci la waxee ne ey yéen jigéenu Nder yéen jigéenu Waalo jug leen takk seen ay sër nañu pare ngir dee lu ko may daañu jàpp def ñu ay jaam. nañu dee ci moom suñu bopp lu ko may daañu jël def ñu ay jaam. noonu ci la jigéen ñi dajaloo dem ci néegu ñax bi gën a mag bi nekk ci dëkk bi daal di taal seen bopp. mën naa ne ñoom ñëpp fa la ñuy jaaree wuyu ji seen boroom ngir rek bañ ak jaameel ak nooteel. mais li jar a souligner mooy que avant lakk gi Linguère Fatim Yama Xurey Mbooj rawale woon na ñaari doom yi ñuy wax Njëmbat ak Ndate Yàlla. naa ne rawale boobu mu leen rawale amoon na solo trop parce que doomam boobu di Ndate Yàlla demoon na ba jiite royaume di Waalo. kon gars yi egsi nañ ci fin vidéo bi bu fekkee ne abonné go maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir et aussi bu fekkee ne bëgg ngaa découvrir kan mooy Soxna Jaaratullaahi Buso wala Cheikh Aline Sitoé Diatta maa ngi lay bàyyi lien bi ci suufu description kon gars yi jàmm ci yéen ba beneen vidéo.